on ne crée plus des emplois, on tue des emplois. Alors que yow da nga ñëwoon ne da ngay créer emploi mais nan ngay créer emploi bu fekkee ne le secteur privé respecté woo leen buy benn secteur privé rek laa gis ne bu ñu leen di recevoir damay gis ñuy ree damay gis ñu kontaan damay gis ñu tijjeeku mooy le secteur privé international ñooñu daal bu ñu fiy débarqué moom damay gis ne comme ils sont en train de faire la cour à la belle dame le FMI mësuma gis nguur gu labate nii FMI ci àdduna labat bu dul jeex topp ci ginnaawam lambar guddeeg bëccëg FMI bi nga xamante ni yow yaa ko yàkkoon lu nekk fii dans un passé très récent moo tax FMI tamit di leen def bu doy waar rek di leen wan ne da ngeen ñoo saaga woon démb tey dinañ leen wan tey ji bu doy waar donc encore une fois li sabab sunu wax ji mooy dama bëggoon ñu ramener le curseur sur les urgences du Sénégal mais dama bëggoon alerter Sénégal ne leen encore une fois le Sénégal ne peut pas se payer une énième crise au sommet de l'État bu ñu fontoo ils n'ont qu'à rester ensemble comme des frères siamois ñu bëgg ko ñu bañ ko ils vont rester ensemble parce que loolu lañ dig Sénégalais yi crise de régime bii ñu dugal tey damay ragal mu bañ a jur jàmm léegi nag bu dee ñoom xeex nañu fi ne dañoo xuloo dégg naa mu naan il y aura avant le 8 et après le 8 avant le 8 looy def da ngay démissionner da ngay bàyyi Diomaye da ngay dem ne nguur gi dañoo tënk samay loxo ba mënumaa def dara tu as tous les pouvoirs li nga laajoon yëpp jox nañ la ko jox nañ la nga fal ay ministre jox nañ la nga far ay DG lan nga bëgg lenn rek lañ la joxul te loolu kenn du la ko jox parce que tu n'es pas le président de la République mooy am la possibilité de nommer aux emplois civils et militaires loolu moom doo ci jot waaw nommer aussi au poste yi nga xamante ni dafa relever de la sécurité loolu tamit doo ci jot loolu président de la République la ko Sénégalais yi jox moom it na assumer la plénitude de sa fonction bàyyi caaxaan yi te mu liggéey nag dugg ci réew mi Diomaye Faye président Diomaye yow la Sénégalais yi tànn demal dajeeg askan wi demal seeti askan wi nga xamante dañoo sonn heure bi foogoon naa ne dinañu wàcc avec le ministre de la santé avec un cordon sécuritaire sanitaire dinaa leen gis ñu dem Ndar au moins xawma wala liñ dig waa Guet Ndar te defuñu ko ba tey moo tax ñemewuñoo jaar Ndar ndax Guet Ndar moom boo leen di dig li nga leen di dig day leer sinon wàcc fa day jafe maa ngi leen di nuyu bu baax sunu mbokk yooyu nuyu waale ñi nekk dans le secteur de la pêche maa ngi dégg tey jii rek fii ci ay terme nord ak yooyu terme nord quartier yoo xamante ni affaire suuf moo tax ñuy jóg noonu lay évoquer la problématique du foncier dans la zone de Niague Lac Rose 216 hectares la ñu jël jox ko benn multinationale égyptienne 216 hectares waa Niague magi Niague gis ngeen fan yi dem naa fa ay gonek Niague diggante Niague ak Lac Rose Tivaouane Peulh ñoom dañoo jommi ñoom 216 hectares lañ jox égyptien yooyu nga xamante ni ñooñ seen projet bi bu paree moom maanaam boo moytuwul ña dëkk ci gox boobu moom géej gi moom dañ koy séen rek waaye dootuñu ca egg mais on ne peut pas faire c'est passez-moi l'expression ces bêtises ci ay ndaw yoo xamante ni ay xale yu ndaw lañ mën a seetaan loolu te loolu suñ ko defee jàpp naa ne c'est une grande bêtise c'est une grosse bêtise humaine loolu la donc te loolu aussi moom ñoom maa ngi leen koy tere bu ñu ko def li ci gën a yéeme nag mooy dañ ca waa ñàgg moom nee nañ seen député ba nekk ca gox ba ak ki ñu ne moom lañ jox DGPU ñoom pour waa ñàgg mën a déglu leen wax ak ñoom rek c'est extrêmement difficile donc ñoom aussi maa ngi leen di nuyu ci teral gi ci recevoir bi ñi nga xamante ni recevoir nañ ñu ko accueillir ñu ànd ak ñun ñu visiter toutes les difficultés yi nga xamante ni moom moo nekk foofu donc les 216 hectares yi nga xamante ni moom lañ jox la société Orascom loolu jàpp naa ne lu doy waar la maa ngi gërëmaat bu baax doomu Sénégal yépp di wax ne bu ngeen gisee tey li ma yëkkati mooy li nga xamante ni moom la gor yépp tëdd ci seen kër yi di ko wax di ko xool daal ne waaw xam nga boo ne da ngay def un terrain meeting
waa meeting bi lan lay démontrer à la fin de la journée kan nga koy wan kan moo tax mu jóg kan ngay xeexal ana élection dafa ñëw élection dafa jot wala jotugul élection jotul jóge nañ ci élection man bu annoncé woon une tournée nationale sax ne dinaa def tournée boo xam dinaa dem Bakel dinaa dem Touba dinaa dem xooli jafe-jafe yi askan wi dinaa dem xool li waa Orascom bëgg a def fële ca ñàgg ak Tivaouane Peulh ne dinaa dugg ci banlieue dakaroise bi ne dinaa dem Casamance même Casamance bi ko jëloon def ko maire sax gisatuñ Casamance le conseil municipal ki ñu fa teg aujourd'hui il est chaotique lamentable conseil municipal bi biñ ko mujjee convoqué jotuñu sax atteindre le quorum Ziguinchor même waa Ziguinchor yi nga xamante ni ñoo la tànnoon yow déjà dematoo Ziguinchor on ne comprend d'ailleurs pourquoi le premier ministre a décidé de ne plus aller à Ziguinchor on ne comprend plus waa Ziguinchor gis nga jamono yële pluie diluvienne jaar na fa jusqu'à la maison de la paix pluie diluvienne yi taw yu ngelaw yu métti yi daf ko écrasé et on n'a pas entendu un seul mot du premier ministre maa ngi koy wax tamit na dellu Ziguinchor balaa yàgg parce que mënoo jël dénkaane gi moom lañ ko dénkoon mu dénkaane ko tey ba pare bëgg a ñëw toog Ndakaaru gi entre le petit palais il fait son sport et la primature sport lekk naan tëdd nelaw tëdd lekk naan boo koy def kay bu yàggee sa yaram diis loolu kay ku ci dëkk bu yàggee sa yaram diis donc mettez-vous au travail les gars Sénégal dañ leen a yónni yàkkamti leen maa ngi gërëm bu baax a baax doomu Sénégal yépp ci biir réew mi ak ci bitim réew maa ngi gërëm bu baax a baax ndawi Sénégal maa ngi gërëm jigéeni Sénégal maa ngi gërëm kilifa diine yi kilifa aada yépp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci ni ñuy wutsee sunu barabu liggéeykaay bee nga xamante ni li ñu am ci liste war leen recevoir sax mënuñu ko ndax tellement que yàlla dafa dogal jamono bi day xat te dañuy bëgg a boole di recevoir di dem ci terrain bi en même temps donc ñoom ñëpp aussi ñoo ngi leen di ñaan ñu comprendre ñu bu baax xam ne suñu yéene mooy fenn ci Sénégal du am lu dul dinañ fa dëgg suñu tànk d'ailleurs fi mu ne nii la deuxième phase de notre tournée nationale dinañ ko lancer sous peu de temps la deuxième phase bi nga xamante ni fépp fu ñu war a ñëw dinañ leen communiquer fi nga xamante ni fa la ñuy ñëw saafonte ak ñoom déglu leen ngir li nga xamante ni moom ngeen ñu dénk ñu mën koo assumer pleinement mooy cette responsabilité fi ngeen di ngeen ma may nag sama mbokku taskatu xabaar yi ma delloo njukkal bu baax a baax fi nga xamante ni foofu laa dëkk muy Caajaay ma leen di nuyu bu baax waa Caajaay di leen gërëm di leen sant su ma waxee Caajaay wax naa tund jegeem yëpp waaye wax naa le département de Mbour yëpp mais plus précisément Caajaay bi nga xamante ni foofu la fekk baax foofu la ganee àddina ma leen di ñaanal di sàkku aussi ñoom ñu ñaanal ma ngir yéene ji ñu am ngir liggéeyal leen ba nga xamante ni dañuy continuer di nekk seen fierté locale et fierté nationale sunu borom mi nga xamante ni dara tëwu ko mu dimbali ñu ci baax ak ñi ñu àndal liggéey bi yëpp di gërëm serviteurs yi yu góor yi ak yu jigéen yi yu mag yi ak yu ndaw ñi ci biir réew mi yëpp waaw xam naa ne seen yitte ak seen taxawaay jéggi na dayoo lépp maa ngi koy gis lépp maa ngi koy dégg waaye encore une fois liggéey bi dinañ ko ànd ba sunu borom defal ñu li ñu bëgg te li ñu bëgg mooy dundalaat yaakaaru ndaw ñi waaye dalal xelu mag ñi dundalaat yaakaaru ndaw ñi dalal xelu mag ñi loolu mooy kaddu yi nga xamante ni bëggoon nañ ko yëkkati bokk ko ak yéen di leen gërëm bu baax la presse vraiment maa ngi leen di gërëm di leen masawu tamit parce que groupe de presse yëpp tamit léegi daanaka comme waa ji newoon na ku ma xeex dinaa la xeex ba nga xam ne xeex naa la ñu ci bëri fisc bee tax daanaka bu Pape Djibril wootee sax difficulté ngay am waaye yéen ñi ñëw ak ñi ñëwut maa ngi leen di gërëm di leen wax ne n'ayez pas peur faites votre travail journaliste ànd ak nguur jigu ko journaliste ànd ak nguur mook intellectuel ñoo yem li ko jig mooy di wax dëgg di ko fàttali dëgg yonent yi sax ak nitu yàlla yi seen compagnon yooyu ñu doon àndal la taxoon suñu borom di tànn ay borom xel yu sell di ko teg ci seen wet mooy ñu leen di fàttali li tax ñu dénk la mission bi donc yéen mission bi ngeen amee ni ko Al Maktoum doon waxee Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy mooy vous avez une mission prophétique vous avez une mission prophétique donc faites votre travail et n'ayez pas peur bi may wax ko di paraphraser le pape François noonu laa koy waxee doomu Sénégal yëpp n'ayez pas peur ñi dañuy sóob rek mënuñu fee napp kenn mënuñu fee briser benn